bon patriote yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ne yaakaar naa ne bari na ay gars yoo xam ne ay tiktokeur la des fois dañuy dénoncer Akhenaton mais gars yi nanguwuñ déglu ñun yàgg nañ ko dénoncer mais gars yi nanguwuñ déglu wax na leen ñi kii du patriote kii manipulateur la kii benn waay la boo xamante si nii et dafa fa toog foofu ci diaspora am addunaam raté mu bëgg addunay ndaw ñëpp raté même buy wax ak nit ñi sax day mel ne kuy wax ak ay doomam di saaga nit ñi comme ça te moom xamul ne ñun ñoo ko dàq saaga ñoo gën a réew ñoo ko ëpp fit aussi parce que moom li muy wax bitim réew lay taxaw di ko wax ñun fii ci réew mi la ñuy waxee te gëm naa ne bu nekkoon fii Sénégal responsabilité yi ñu jël ak engagement yi ñu jël moom du ko jël parce que su ko ñemee woon a jël day wàcc fii ci réew mi parce que boo ko déggee mu ne Amadou Ba paquetage lañ ko war a yóbbu ci ngay xam ne kii doomi xaraam la man loolu laa gëm dama gëm ne ab patriote war a déglu Akhenaton ak ñi mel ne moom